sama gars yi non il faut ma expliquer xam naa ñu bëri dañ naan jarul expliquer mais il faut ma expliquer yenn détails yi pour gars yi comprendre parce que affaire bi dafa commencé andi benn polémique boo xam ne gars yi dañ koy yóbbu foo xam ne demeewul noonu moo tax je me suis dit il faut que ma def wax expliquer nu mu demee quoi. Bon, je pense qu'on a commencé à expliquer affaire bi nu mu demee yéeg ngeen yéen ñëpp ñu si bëri bon pas ñëpp mais ñu si bëri gis nañ vidéo bi nga xam ne mooy jàll ci affaire de daara affaire yooyu noonu quoi dama leen bëggoon expliquer pour ngeen comprendre parce que ñenn ñi dañuy jël vidéo bi di ko yóbbu ci beneen direction boo xam ne demeewul noonu dinaa leen expliquer affaire bi nu mu demee man dañ ma contacter nee ma dafa am benn vidéo sensibilisation bu ñuy defar pour talibé yi mooy enfant de la rue ñi nekk ci mbedd yi ma leen man moom lu jëm ci talibé moom man moom ça m'intéresse quoi parce que xam naa ci booy yu bëri tu vois bëgg naa seen yenn ñuy toogee ci mbedd yi ay 23 heures affaire yooyu moom suñ ci mënee def dara waaw gars yi ne ma ok comme que intéressé na la baax na dañ la wax jour affaire yooyu noonu ba ma ñëwee fi ñuy tourner affaire bi ñu jox ma benn feuille bu am ay phrase ay témoignages yoo xam ne talibé yi ñoo ko def quoi léegi man ba ma xoolee ma gis ci benn phrase boo xam ne dafay wax que su ma sañoon damay sol yëre yu baax su ma sañoon damay jàngi su ma sañoon damay affaire yooyu ma ne man personnellement message bii nii ça me parle mën naa wax ci lii ñu filmer ma jël phrase boobu ma wax ko def ko mu jeex mu pare après ma dem léegi ba vidéo bi jógee ma toog tuuti jékki-jékki gis ay commentaires yuy wax ci ndongo daara da ngeen di xeex daara affaire yi ma ne mi attends lan moo tax gars yi di wax affaire yooyu ay affaire de daara affaire yooyu ma woote ma ne leen gars yi est-ce que gis ngeen commentaires yi parce que gars yi ñu ngi coow ci ay affaire de daara ay affaire yooyu nu mu fa demee nii ma ne man vidéo bi dama koy supprimer après ma supprimer vidéo bi ma gis ni coow bi ba tey arrêté wul parce que man sama vidéo comme gisuma sama vidéo amul fenn foo xam ne wax naa ci affaire de daara sama vidéo amul fenn foo xam ne wax naa ni dañuy xeex l'islam wala dañuy xeex ndongo daara loolu yëpp man na affaire bi jaaxal ma après ci laa gis yeneen vidéo yi nga xam ne ñeneen dañoo jël ay message léegi seen message dafa amoon ndongo daara foofu la erreur bi jugee erreur bi mooy ñuy wax affaire de ndongo daara léegi damay gis tamit ñuy wax naan dañ leen fay moo tax ngeen def ci affaire yooyu billaahi laay wax man su doon xaalis kese moo may tax def ay action def ay affaire defe naa di ngeen ma gis lu nekk parce que yéen ñëpp a ngi yéen si teg seen bët paris sportif yi yéen ñëpp a ngi gis topp nañu façon topp bu nekk defuma ko parce que dafa am lu ma gëm man jullit laa am na yoo xam ne du ma ko def bu weesoo affaire jullit bi am na yoo xam ne du ma ko def parce que am na ñu may suivre ñoo xam ne mën naa def dara ñu def ko loolu tax na man ay affaire lu jëm ci xaalis du ma ko def nekkuma ci sax vidéo bi ma koy def c'était juste pour sensibilisation des enfants de la rue musul am question de daara ndongo daara l'islam alxuraan musul nekk léegi nag am na ñoo xam ne dañuy jël message bi jàddale ko wax waaw saaga ñii dañuy def lii pour xeex lii ñii dañuy def lii pour xeex lee ñooñu lenn laa leen di wax balaa mu ma leen parce que bu ñu laalee loo xam ne danga ko gëm daf lay metti loolu d'accord naa ko mais bu dee ay jullit ngeen gis benn affaire balaa ngeen di dem di jiiñ di wax da ngeen di gëstu tuuti parce que ku gëstu woon tuuti xool sama vidéo di nga gis ni man amul fenn fu ma waxee daara amul fenn fu ma tuddee alxuraan amul fenn fu ma tuddee tur wala dara ngeen jël ko utiliser ko parce que yéen dañuy xaste waaw ñii dañuy def lii pour xaalis ñii dañuy def lii pour buzz mais ñu si bëri buzz moo tax ñu koy partager pour am na ay commentaires am ay saaga
man loolu duma ci sori quoi mais su ma sañoon bu dee ay nitu dëgg ngeen gëm ngeen yàlla comme ni ngeen koy wootee boo leen dégloo sama wax parce que def naa démb benn vidéo TikTok wax si boo leen dégloo sama wax war ngeen mën a jël vidéo boobu tamit partagé ko pour gars yi xam ni man nekkuloon dara laa xeex même ñeneen ñi nga xam ne def nañ vidéo yi mën naa waat ni ñoom tamit nekkuloon dara lañ doon xeex parce que dañ leen jox ay phrase ku nekk nga xool benn phrase wax si te ñu si bëri tey jii buñ la tegal la benn vidéo bu am ay témoignage nga gis ay xale yi dégg ay voix xale yuy yuuxu di jooy soo amee xol soo la laalee bu ñu la nee nga def vidéo sensibilisation billaahi da nga koy def man nag nekkuloon sama biir pour dem affaire saaga am affaire yooyu tu vois man yooyu nekk ma ci beneen bi instant sama téléphone laay defee live sinon ma wax leen xaaral bon je pense am na nu ma ko mën defee mu feeñ xaar leen may la mu tuuti rek xale bu jigéen bii nii xale bu jigéen bii nga baal ma nga jéggal ma mais soxna si li nekk livre yi nekk sa ginnaaw war nga ko ruus balaa ngay wax nit da ngay wax lu la leer nit da ngay wax dëgg wax ngeen dañ ñu fay xaalis wax ngeen saaga ngeen wax ngeen lu ne mais lan moo la ci wóor ba ngay wax danga am lu la leer xam nga li yàlla wax ci wax ay wax juste parce que danga ci am ay rumeur bu dee jàng alxuraan balaa ngay jiñ nit wax ne xamoo ko dinañ taxaw bis yi ñaar di ngeen taxaw ñu àtte leen parce que ku dee ak sa bàmmeel balaa ngay wax waroon nga xool li ngay wax ba mu leer la nga si doog a wax xaw ma lu la ci dugal xaw ma danga mer xaw ma mais doo wax ko dëgg waroon nga wax dëgg su ma paree ci moom am na tamit gaayin bii dama gis vidéo man dama ko message personnellement parce que man bugguma wax bugguma dugg di wax ay commentaire ma message ko message bi mënul dem parce que suivranté wuñu TikTok mais saa waay góor yàlla nit balaa ngay wax dara dalay leer nit jullit balaa ngay wax dara danga ci am lu la leer bul ñëw di wax juste parce que danga mer wala dangay wax lii wala dangay wax lee nit dangay wax lu la leer su la leerul bul ci wax yéen ñépp ñi si wax tey jii nii suñu tegoon mag yow en face nga war ma wax argument yu tax nga wax lii lan ngay wax vidéo bi bañ koy tourné fekkee woo bañ may fay xaalis bi ngay wax noonu naan dañ ma fay xaalis fekkee woo man fay ñu ma xaalis man musuma def social di ci encaissé xaalis lan laay dof di def social di ci encaissé xaalis su doon xaalis rek ma tax a jóg billaahi su doon xaalis moo ma tax a jóg proposé nañ ma fi publicité préservatif ma bañ paris sportif du benn du ñaar yooyu yëpp du ma ko def parce que àndul ak man ngay wax fii di taw di wax nit dangay wax lu la wóor beneen bi gis naa tamit benn gaay boo xam ne moom yàlla dafa def musuma bëgg sekk ak moom salaamaaleykum musuma bëgg sekk ak moom man duma nekk di débattre ak koo xam ne da nga génnee sa awra ñëpp di ko gis nga tourné naan danga may jox ay conseils man duma ko def man ñàkkuma fayda man ku ma xam-xam ne ñàkkuma fayda yow duma la sa tontu yow li nga yàgg ut mooy man ma def dara rek nga ne danga ciy wax mais duma la tontu lay bàyyi feneen dama bëgg mu leer ci bopp ñépp man duma mës a promouvoir loo xam ne day xeex l'islam duma promouvoir loo xam ne day yàq jeunesse Sénégal maa ngi jégul xaar leen Malick waxal Pa Moussa bu ma woowaat waaye dama nekk live wool ma Pa Moussa nga def dama nekk live bu ma woo bon sama wax déglu dafa am ay appel ci suuf quoi bugguma live bi gudd quoi waaw bugguma live bi gudd di kii quoi tu vois man d'habitude du ma tontu si dara du ma wax dara luñ ma mënti jiiñ du ma wax parce que man mënuma wax bu bëri mënuma ko mais dama bëgg mu leer rek ci bopp bi gaa yëpp que man nekkul woon pour xeex diine nekkul woon pour xeex daara parce que gis naa si teg nañ seen ba Sénégal lañ nekk xam nañ li fi am xam nañ li fi dox jàng dafa ànd concentration ndongo daara yi ñu ngi fi def lu am na boroom xaalis yu bëri
ay ndongo daara lañ ñoo ma gën fukki junni yoon gën ma fi kenn fii ñëpp ma fi gën jëm mu benn yoon ne damay xooex wala damay affaire yooyu utiliser nañ nag sama image si loo xam ne neexuma tey jii gis naa ko neexuma metti na ma trop parce que man sama gëm-gëm ak samay conviction may ñu ma may def leen yi vidéo bi pour enfants de la rue pour sensibiliser la parce que yéen ñëpp xam ngeen des fois da ngay dox ci guddi gi mbedd bi gis ay minuit 23h ay xale bu ndaw des fois gis ay xale yu amul 10 ans nekk ci mbedd bi loolu moo tax ma defoon vidéo bi mais du pour xeex diine du pour xeex l'islam parce que juger nit ñi gis ko muy def dara rek yomb na nga ne waa kii lii du ma wax maa fi gën a gëm kenn mais xam naa fu ma teg diine su ko defee nag baax na quoi nañ ñoom seetaan match bi c'est que jàmm ñi kon ne di saaga ñii xas ñii wax dañuy jéem a yàq diine garaawul quoi peut-être dañoo comprendre wul vidéo bi mais bés dinañ comprendre man nag yàlla xam na li tax ma def vidéo bi man xam naa li tax ma def vidéo bi su ma tëddee dinaa nelaw dina am jàmm man li ma am pour def mooy di leen reetaanloo di leen bégloo. Doudou parle français. Bon, je vais essayer de parler français vite fait pour expliquer parce que j'ai parlé Wolof depuis tout à l'heure. Je suis désolé pour les gens qui ne comprennent pas le Wolof. Bon, attendez. Il y a une vidéo qui circule, qui fait polémique et la vidéo, les gens disent que nous, on veut mener une lutte contre les daras, genre l'islam et tout. Alors que c'est carrément pas le but. Moi, on m'avait contacté personnellement pour faire une vidéo de sensibilisation pour les enfants de la rue. J'ai vu un teaser où il y avait des cris, des enfants qui pleuraient, des trucs comme ça, et ça m'a touché. J'ai dit, je vais prendre part et participer à cette campagne. On m'a montré une feuille contenant des phrases, des témoignages des enfants de la rue. J'ai vu une phrase qui disait... Si je pouvais, j'aurais de beaux vêtements, j'aurais des habits, des amis, tout ça. Tu vois? Je me suis dit, ok, je vais prendre cette phrase. J'ai fait cette phrase. Après, j'ai publié. Et la vidéo a pris une autre tournure. Les gens ont commencé à dire que cette vidéo, c'était pour dénigrer l'islam, dénigrer les daras, les écoles coraniques, tout ça là. Alors que ce n'était pas le but. Hein. Moi, mon combat, c'est pas ça. Mon combat, c'est pas... Je ne peux pas être musulman et faire certaines choses. Vous voyez? C'est ça. Bon, en résumé, c'est ça. Parce que... gars, ils m'ont espagnol, ni de moi arabe. Non, gars, ils sont sérieux. Voilà. Déguma arabe, déguma espagnol. Dama bëggoon rek mu leer. Asalaamaaleykum. Yàlla na yàlla defal jàmm yéen ñëpp. ñi comprendre alhamdulilah baax na. ku comprendre nag dama la koy ñaan ci jëmmi sallallahu alayhi wa sallam. koo dégg muy wax expliqué ko vidéo bi lii ak lii la demee gars yi bàyyi di def erreur bi ñu jàpp ni entre enfant de la rue talibé ak ndongo daara man musuma wax ci ndongo daara yi musuma ci wax te duma ci wax su ma mënul def loo xam ne day jëmal école coranique kanam duma wax loo xam ne da koy xeex loolu la quoi loolu laa bëggoon comprendre ñu am jàmm jaajëf waaye Pa Moussa yow yaa ngi ci live ba pare may def live nga may woo yow bàyyi ba nga ñëw sama gars yi am leen jàmm bëggee ñëpp koo xam ne nag vidéo bi metti na ko tamit maa ngi jégalu koo xam ne saaga nga ma dinañ taxaw ci kanamu yàlla de incha allah.